ki ñu bokk man ak yow te duma nangu mukk nga ëppale ma ci muy soxna Aïda Diallo mu Cheikh Béthio Thioune di ko ñaanal yàlla moom itam yàlla na ko yàlla saxalal teraanga. soxna Aïda ku baax la, gor la, jàmbaar la, xarekat la te gëm naa gëm gu wér ni ëllëg lépp lu ñuy séddale ci jigéen ju baax kenn du ko ci ëppale. parce que xam nga lu tax, xam nga yàlla daf ni ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatu. yàlla daf ni yër naa àddina mais ñi nga xam ne ñoom laa gëm ni ñooy sama waa kër mooy daara alxuraan yi. waaye léegi soxna Aïda mi nga xam ne moom vendredi bu jot mu togg ay ñam ba mu baax wër ci daara yu bari, man mii di wax ak yow sama daara ci la bokk, di ko indi chaque vendredi alxames bu jot mu yónnee la teraanga. waaw kii bu yàllay fay ñi daan dundal këram du ko ci boole te kenn déggu ko mu di ko wax, manifesté wu ko, bañ na ko ba li muy yónnee lépp da koy yónnee.